ko wax. waaye ndox kooku Ablaye Cissé ah. Amadou Sabar Ba. mais sabar bi tey Ablaye Cissé la ma jox. Ablaye Cissé ci terrain bi moo nekkoon palais de la République ak. doyen tey baat yëpp a dee. baat yëpp a dee. mais lii rek a neex. wallaay. lii rek a neex seule la victoire est belle. xale yi dellu si nañu final. gis nga man. tey jii moo doon sama final xam nga pourquoi. déedéet. bu ñu arrêté woon fii ci lay gën a catastrophique. que ñu dem final bañ ko gañe. bu ñu arrêté woon fii. parce que xam nga situation bi ñuy vivre. mais gaañe dañuy fàtte di xool fa ñu jógee. xam nga depuis 2017. xam nga 2017 ak léegi c'est 3 coupes d'Afrique. benn équipe moo ñu gagné seul Algérie moo ñu gagné. seul maa ngi nii jëloog Sadio Mané ñu koy jox trophée homme du match. xaw ma ndax am ngeen boobu image. alors seul 2017 ba léegi seul Algérie moo ñu gagné 2017 soo leen ko fàttali ko Cameroun daf ñu éliminé tir au but. en quart de finale keroog ba mu ñuy éliminé tir au but. dama ni yàlla na Cameroun gagné coupe d'Afrique. parce que bi mu ñu éliminé léegi ñun liy rafetal suñu quart de finale bi ñu perdre au tir au but moo di Cameroun continuer gagné coupe d'Afrique bi mu teg ci Ghana en demi-finale gagné ko teg ci Égypte en finale gagné ko dellu si gannaaw daal di ni seul ci Sénégal la rëcc Hugo Brousse l'entraîneur belge à l'époque du Cameroun ñu ni que mais yow ñu nga joué contre Ghana en demi-finale ba gagné ko joué que contre Égypte en finale ba gagné ko joué wuloo noonu contre Sénégal da nga toog ci gannaaw du compte mu ni moom l'entraîneur belge du Cameroun de l'époque ni ma joué Ghana ak Égypte pour gagner leen su ma ko joué ak Sénégal perte parce que les Sénégalais amoon nañu clé yi ñu war ubbee li ma tëj devant Ghana ak devant Égypte muy 2017 li Cameroun gagné coupe d'Afrique boobu nag dafa defar jur suñu coupe d'Afrique parce que après on s'est retrouvé la seule équipe bu Cameroun gagnewul ci yoonam loolu dafay màggal équipe bi dans la tête et dans le traitement ba léegi Cameroun boo demee daañ ñi en 2017 bi ñu gagné coupe d'Afrique bi au Gabon gagnewuñu Sénégal 2019 seul Algérie moo ñu gagné en poule 1-0 en finale 1-0 tey jii ñañu àndaloon ci demi-finale lu 2019 ba à savoir Algérie Nigeria Tunisie ñu bindañ Sénégal moo fi def mu xaw niru espèce de passation des pouvoirs tey jii Algérie boo demee ñu ngi naan en l'absence du champion en titre ce sont deux fins qui doivent s'approprier vice-champion voilà Sénégal la fi des Sénégal moo fi des ki jëloon troisième ñibbi na ki jëloon quatrième ñibbi na ak lu mu mënti doon nee na nous avons déjà réussi notre tournoi parce que ce que nous venons de faire dans le passé Cameroun def na ko dans le passé Égypte def na ko xëy na am la keneen teg les 2 éditions d'affilée ñëw en finale c'est une marque de régularité ñëw en finale et soo gisee nos 2 derniers matchs dañu wane suñu bopp fu ñu daan perdre le Sénégal vient de marquer 5 buts en deuxième mi-temps 2 contre Guinée équatoriale 3 tey nous avons marqué 3 buts en deuxième mi-temps alors que ci sortie yi lañ daan perdre c'est-à-dire tey jii nos matchs nous les gagnons à l'usure et c'est bien de pouvoir gagner comme ça parce que dans un tournoi au rythme d'une partie d'un match tous les 4 jours la fraîcheur paye Burkina Faso en deuxième mi-temps mënatuñu taxaw alors léegi dafa wane richesse u effectif u Sénégal interchangeable ñii defar match bi dañoo jóge ci banc bi ñëw defar ko donc du remplaçant pendant lañu soo xoolee suñu premier but pour te dire que équipe bi résolument offensif mais ndaxte suñu premier but ñaari défenseur a ko dugal ñaar la bicyclette de Kalidou Koulibaly Abdou Diallo ñëw eggale
ñaari défenseurs centraux et centraux ñoo nekk ci biir point de pénalty. On ne peut pas être plus offensif qu'en mettant ces deux demi-centres dans la surface de réparation alors que le score est encore nul et vierge. Et ça, c'est au crédit du groupe, la richesse interchangeable du groupe. Bon, on continue. Li ma wax ne man léegi je suis soulagé. C'est-à-dire tey jii émission bi ma doon am au coup d'envoi dina ko am en finale parce que je suis déjà en finale. Alassane Ndiaye Alou disait mission accomplie. Le fait de s'être retrouvé en finale atteste de la grandeur de l'équipe. 2 finales consécutives. Léegi lu ñu am jël. Lu ñu am jël parce que xale yi jox nañ ko àqam de. Vraiment jox nañ ko àqam. Man dama leen di seetaan ñuy souffrir et puis heure match yi dafa wanewu nos 2 matchs les plus mauvais mooy les premiers que nous avons joué à 13h. 13h. Finish bu poussif. Suñu 3 matchs yëpp à 19h yëpp dañ ko gagné. Match yi ñu def à 19h. 19h ba pare ci humidité parce que da ngay gis ñuy joué 19h en nocturne di laaj butéelu ndox di ko sotti seen bopp. Gis nga ndaxte ñi ngi joué guddi. di laaj ndox di ko sotti seen bopp. tegtal la. Bon on avance. Ce qui est sûr moo di bi li taxoon mu diis. On était favori. On n'a pas le droit de ne pas faire honneur à notre étiquette de favori, à notre profil de favori. Que ce soit l'Égypte ou le Cameroun, qui sont les 2 footballs les plus titrés. Égypte 7 fois championne, Cameroun 5 fois championne. Nous, notre palmarès est encore vierge. Nous n'avons pas la pression. Nous avons en pression. Et nous sommes bons face à quelqu'un qui a meilleure presse que nous. Quand quelqu'un a meilleure presse, nous sommes bons devant lui. Parce que nous, Sénégalais, nous sommes des tueurs de symboles. Nous ne sommes pas favoris, mais nous sommes des tueurs de symboles. Et c'est bien aussi que nous avons un bi-final. Même au Cameroun contre le Cameroun, on est prenable. L'Égypte, l'équipe la plus titrée, avec Mohamed Salah, on est prenable. On est prenable. Parce que Benegui, li ma pronostiqué woon j'ai dit à une radio Sénégal mooy joué final. Ki muy final loolu nag ñoom wax naa leen que mais du ma ko wax tey. Si tu insistes si tu nga ma jox la ko. doyen. naa la jël ci suuf après nga jox ñu. Voilà ci suuf waaw. est-ce que ñun am nañ choix fi mu ne pour xool kan lañ war a dajeel. non ku ci ñëw baax na. amuñu choix. parce que ñaar yi gën a ponkal ci Afrique la ñu am. amuñu benn choix. ñaar ñi gën a rëy ci Afrique ci palmarès. mais pour certains doyens. avoir l'Égypte serait mieux pour nous. parce que nee nañu dañuy am beneen adversaire. le plus mais xam nga pourquoi. pourquoi ma ragal Égypte. Égypte moo gën di équipe Cameroun. gis nga Égypte bi ma gis. boobu ba léegi. Cameroun bi ma gis. boobu ba léegi. Égypte moo ko gën di équipe. Cameroun devant son public. mais yow ban